le bitcoin def na li nga xamante ni mooy halving am depuis avril 2024. ma leen di fàttali aussi bu nekkee da ngeen di doog a dal ci vidéo bi n'oubliez pas ngeen abonné activer notification yi aussi bu nekkee lépp lu jëm ci wàllum crypto-monnaie ak entrepreneuriat ak aussi investissement yitteel na la abonneel activer notification yi ndax fii duñ ci waxtaane lenn loo xamante ni jëmu ci loolu. voilà donc pour ñi nga xamante ni xamuñu lan mooy la bitcoin def naa ci benn vidéo pour ñi nga xamante ni xamuñu lan mooy la halving def naa ci benn vidéo expliquer leen lan mooy la halving de A à Z pour ngeen comprendre ko. donc lien bi la nga def ci kaw vidéo bi wala ma def ko ci suuf ci li nga xamante ni mooy les descriptions pour ngeen mën koo dem xool mën a comprendre lan mooy la halving balaa ngeen ñëw fii pour mën a comprendre. léegi dañuy jël li nga xamante ni mooy les 3 premiers halving yi nga xamante ni jot na fee am ba bitcoin doonee bitcoin ba léegi 4 halving moo fi am dañuy dernier halving bi mooy bi ñuy jot bi nga xamante ni moom la mujjee def muy bi am en 2024 muy en avril le 20 avril 2024. mais bien avant boobu am na 3 premiers halving yi nga xamante ni jot nañ fee am léegi dañuy jël 3 premiers halving yooyu nga xamante ni jot nañ fee am exactement ban njeexital la am ci li nga xamante ni mooy le prix du bitcoin. voilà premier halving mu ngi am le 28 novembre 2012 donc le 28 novembre 2012 prix bitcoin bi mu ngi doon nekk avant halving bi mu ngi doon jar $12 mu nekk 7300 et poussière en franc CFA. voilà léegi nag bi halving bi amee 6 mois après voilà dañuy jël exemple 6 mois après halving yi sur les 3 premières halving ñu xool 6 mois après ban njeexital la am ci li nga xamante ni mooy le prix du bitcoin. voilà donc premier halving bi mu ngi am le 28 novembre 2012 donc avant halving bi di am bitcoin mu ngi doon jar $12 maanaam 7500 je crois et poussière en franc CFA. donc après halving bi ñu toog 6 mois après. maanaam ñu jël ba ci 28 mai 2013 donc cours bitcoin bi dafa yéeg ba $130 imagine loo xamante ni da nga ko jëndee $12 maanaam 7000 nga jaayee ko $130 $130 mu ngi nekk $130 mu ngi nekk 80,089 francs CFA 80 000 en francs CFA nga jëndee ko 7000 jaayee ko 80 000 moo tax ñu bari di ci am xaalis imagine leen jógee 7000 dem ba 80 000 boo ci amee 10 bitcoin da ngay am xaalis bëri. voilà deuxième halving bi mu ngi nekk le 9 juillet 2016 boobu avant halving bi di am bitcoin mu ngi doon jar $660 léegi nag nañ dellu ci première halving bi juste avant halving bi koo xamante ni nii dafa jëndee woon $12 dafa jëndee woon bitcoin en $12 maanaam 7000 mu toog ba avant le 9 juillet 2016 maanaam 4 ans après mën na koo jaayee $660 day nekk mën na koo jaayee ñaata mën na ko jaayee 406 000 da ko jëndee 7000 jaayee ko 406 000 donc moo tax 4 ans après ñi nga xamante ni amoon nañ boobu patience ñu toog xaar ñoom dañ koy ñoo si ëpp xaalis ñi nga xamante ni dañoo toog ba halving bi jàll 6 mois après ñu jaay ci li nga xamante ni mooy seen bitcoin. moo tax ñu naan leen à chaque fois crypto man dafa laaj li ñu naan patience da nga war a am patience bu exponentielle pour nga mën ci am xaalis. voilà ñu dem ci li nga xamante ni mooy deuxième halving bi deuxième halving bi avant muy am prix bitcoin da doon jar 663 maanaam 406 000 ba halving amee à 6 mois après halving bi maanaam le 7 janvier 2016 cours bi nga xamante ni mooy le cours du bitcoin dafa augmenté de $663 à $900 maanaam dafa jógee $660 400 000 presque dem ba $900 mu nekk ñaata $900 voilà $900 mu jógee mu ñëw ba $554 000 6 mois après maanaam yokk na presque ay 100 000 150 000 200 000 jëm kaw. voilà donc ki nga xamante ni ba tey dafa jógee ci premier halving bi jëndee 7000 mu toog ba heure bi mën na koo jaayee 554 000 ba deuxième halving bi da ko jëndee 7000 jaayee ko 554 000 donc troisième halving bi moom mooy halving bi nga xamante ni moo ëpp coow ci monde crypto-monnaie parce que boobu la ñu baree xam lan mooy les crypto-monnaie parce que dafa may xaalis ñu baree surtout li nga xamante ni moom la ñuy wax les crypto-monnaie même ñoom dañoo may xaalis bu bari ñi nga xamante ni amoon nañ ci bu ci mel ne ay Shiba Inu donc moo tax halving boobu amoon coow bu baree parce que ñu baree lañ ci am xaalis. voilà boobu mu ngi am le 11 mai 2020 donc moom avant muy am bitcoin mu ngi doon jar si $8600 donc nañ jël ba tey ci première halving bi donc kii dafa jëndee 12000 premier halving bi avant halving bi ñi amoon bitcoin bi $12 lañ ko jëndee
buñ toogee 8 ans après jëndee maanaam de 2012 à 2020 8 ans après avant troisième halving bi dañ koy jaayee $8600 maanaam $8600 $8600 donc $8600 day nekk 5 millions 5 298 000 imagine koo xamante ni da ko jëndee woon $12 fii 7000 ñëw bu toog 8 ans après da ko jaayee si benn bu nekk da ko jaayee 5 millions imagine que ñu def 7000 jaayee 5 millions moo tax ñu bari am ci xaalis ñi nga xam ne comprendre woon nañ benn principe boobu noonu. am na kenn koo xamante ni benn américain je crois moom en 2012 da doon wax gars yi naan leen ngir yàlla jënd leen bitcoin mel ni ku leen di yalwaan pour ñu jënd bitcoin mel ni ku leen yéene woon xaalis mais nit ñi comprendre luñu woon période boobu noonu potentiel bi nga xamante ni moom moo nekkoon ci bitcoin nit ñi si am xaalis bariwul. donc am na sax koo xamante ni da dem na bay jaay ay bitcoin di ko jaayee di ko jëndee pizza 10 bitcoin la jox waa ji jox ko ñaari pizza pour imagine ko bu teewoon di bitcoin am ba actuellement ni ñaata la si am si ay millions wala si ay milliards 10 bitcoin moom la jox waa jox ko 2 pizza nga xam ne teelu sax 2000 si Sénégal gii nii donc voilà donc noonu la demee léegi kii avant troisième halving bi bitcoin da doon jar $8600 donc halving bi ba mu jàllee dafa jógee $8600 maanaam 5 millions dem ba $15700 boobu moom moo gën a rëy ci halving yi nga xamante ne ni jot na see am $15700 voilà dafa jóge ci 5 millions dem ba 9 millions maanaam dafa def potentiel 4 millions de plus de bénéfice ñi nga xamante ni gàddawoon nañ ko am na ci 4 millions et quelques ay poussières de bénéfice voilà donc loolu tax ñu bari di ci am xaalis ki nga xamante ni dafa jëndee woon 7000 à partir de premier halving mu toog ba troisième halving bi moom dina ci am bénéfice su maanaam da nga jëndee ci 7000 jaay 15000 jaay 9 millions imagine leen ci jëndee 7000 jaay 9 millions ñaata nga ci am ci bénéfice donc moo tax nag ñu bari jàpp ne exactement bitcoin bu halving amee rek juste que ñu bari dañ may message parce que dañ may message ne ma pourquoi ba halving bi amee ba léegi ñoom amuñu bénéfice ci seen crypto monnaie ñoom sax bu ñu xoolee bu baax dañoo gën a perte xaalis que ñu gañ a xaalis donc ñoom comprendre luñu principe bi te man fii dama jël exemple 6 mois après dama jël mooy exemple bi si gën a ndaw 6 mois après mu jëloon exemple 5 ans exemple 3 ans wala exemple 1 an da nga gis ne day def kii boo xamante ni day exponentiel donc crypto monnaie yàgg naa leen wax ne képp ku ci investir da ngay am patience nekkul exactement ne halving day am tey suba wala ginnaaw suba forcément crypto monnaie dafa war a yéeg non c'est pas du tout ça dina yéeg nag mais xamuñu exactement kañ lay yéeg donc man ce que je vous conseille c'est pas sax une conseil mais sama xalaat bopp la muy boo la amee xaalis boo xamante ni mën nga ko investir xaalis bu ñuy investir la nekkul xaalis boo xamante ni da nga koy dundee wala da nga koy def nangam xaalis bu ñuy investir mooy xaalis boo xam ne soxla woo ko da nga koy denc ci banque yi wala yooyu mën nga see yooyu xaalis boobu nga jël nga investir donc koo xam ne am na xaalis boo xamante ni mën ngaa investir parce que actuellement jàpp naa ne ñu ngi ci période accumulation mën ngeen jënd ay crypto monnaie boo xamante ni wóolu ngeen ko da ngeen ci moom ay vérifier ngeen ko ba xam ne crypto monnaie bi baax na nga jënd ko ngeen garder ko toog di xaar tuuti par exemple fii quelques mois quelques années da ngeen gis ne di ngeen si am bénéfice bu baax a baax a baax voilà léegi nag quatrième halving bi nga xamante ni moom aussi mu ngi commencé andi coow mooy bu mujjee am muy en avril 2024 ba muy jógee avant halving di am $262,000 la bitcoin bi doon jar imagine leen 64000 avant halving bi $64000 bu ñu jëlee $64000 yi rek day doon ñaata 39 millions imagine leen koo xam dafa jëndee 7000 fii mu toog ñaata at après dafa jëndee lii mu toog 12 ans après bu toogee 12 ans après day am bénéfice day jëndee 7000 jaayee 39 millions 7000 la jëndee jaayee 39 millions kooku ñaata la war a am ci xaalis rek exactement ngeen xool boo amoon sax benn di bitcoin rek ñaata lay am ci xaalis kooku day nekk millionnaire par force donc moo tax ñu bari di wax ne bitcoin dafa laaj patience bu baax a baax voilà donc moo tax ñu bari comprendre duñ carrément la mooy le halving nekkul ne halving day am tey rek suba crypto monnaie dañuy yéeg c'est pas aussi ça parce que pour crypto monnaie yéeg dafa bari ay facteurs yu bari moom ñooy tax crypto monnaie bi yéeg bokk na ci li ñu naan la rareté boobu nag si la li nga xamante ni mooy la halving di jouer donc nañ dem moo leen exactement loolu may wax noonu mooy rareté bi voilà donc bu ñu duggee fi nga xamante ni mooy CoinGecko dañuy ñu xool date yi nga xamante ni nii am na ci depuis kii am ba léegi halving am ba léegi dañuy gis ne premier halving bi
donc récompense mineur yi mooy mineur mooy ñi nga xamante ni ñoom ñooy miner bitcoin yi ñoom ñooy tax nga trouver équation bi mën a lier ñaari bloc ñoom seen première récompense avant première halving bi dafa nekkoon $50 bu ñu trouver équation boobu dañu di fay 50 bitcoin du moins 50 bitcoin léegi première halving bi nag bi mu amee dañ leen di fay dañ ko diviser par 2 dañu leen di fay $25 deuxième halving bi ba mu ñëwee xam nga bu ko premier halving bi dañoo jël $50 yi 50 bitcoin divisé ko par 2 di leen fay 25 deuxième halving ba mu ñëwee dañoo jël 25 bitcoin yi divisé ko par 2 di leen fay 12,5 bitcoin ça bu ñu trouvé équation bi nga xamante ni moom mooy taxale ñaari blocs yi voilà donc troisième halving bi nga xamante ni am na aussi en mai 2020 moom dafa jógee 12,5 bitcoin yi ñu fay mineurs yi di leen fay 6 bitcoin parce que à chaque fois bu halving amee dañuy diviser récompense bi par 2 quatrième halving bi nga xamante ni am na mooy bi mujjee am nii en 2024 moom day jógee 6 bitcoin di leen di fay 3 bitcoin moo tax actuellement principe boobu noonu nag ci la halving di jouer muy la rareté te jàpp naa ne lépp waxoon naa ko ci ma vidéo yi jàll bitcoin principe bi nga xamante ni moo ko dënk muy la rareté lépp loolu gis ci marché bi mu bari ci marché bi dell prix bi day yomb forcément parce que ñu bari buñ ko bëggee jënd duñ sonn moo tax dañuy waxaale ba am ko prix bu yomb mais lépp loolu gis ci marché bi nga xamante ni dafa rare trop donc loolu pour nga jënd ko il faut nga def ci xaalis bu bëri donc moo tax actuellement nii ñu bari jàpp ne bitcoin bi day yéeg ba am doole donc moo tax actuellement ñu bari di jënd di garder mais ma la koy fàttali aussi nekkul ne à chaque fois bu halving amee rek bitcoin prix bi dafa war a yéeg crypto-monnaie aussi seen prix dafa war a yéeg par force c'est pas aussi ça voilà. am na aussi li ñu naan principe du FOMO am na ñu bari ñoo xam ne dañuy ñëw di leen wax ne jël leen crypto-monnaie bii parce que boo ko jëndul bull run bi bu ñëwee di ngeen perte nangam di ngeen def nangam ngeen daw jënd ko te defoo leen seen vérification propre pour mën a xam. def naa benn vidéo di leen expliquer lan mooy vocabulaire yi nga xamante ni dañ koy employer sur le monde des crypto-monnaies da ngeen comme boo leen demee foofu dañu comprendre mooy yi nga xamante ni le plus souvent da ngeen ko gis ci le monde des crypto-monnaies te comprendre leen ko voilà naa def lien bi aussi ci vidéo wala ci suufu kii bi description yi wala boog ngeen vérifier ci chaîne bi rek di ngeen ko gis donc voilà donc dañuy dem directement ci li nga xamante ni mooy cours bitcoin bi nga xamante ni ñu jël benn exemple benn halving jël premier halving moom mu ngi am le 28 novembre voilà mu ngi am le 28 novembre 2012 donc ñu jël 28 novembre 2012 voilà 2012 2011 2012 voilà nañ jël le 17 avril le 17 avril 2012 moo nekk le 17 avril 2012 prix bitcoin mu ngi doon nekk $4 avant halving bi prix bitcoin nañ dem ba voilà le 14 octobre 2012 prix bitcoin mu ngi doon jar $12 léegi halving bi ba mu ñëwee fii la halving bi ñëwee muy en 2012 léegi ñu jël 6 mois après ñu dem en 2013 voilà ñu dem en 2013 voilà ñu dem en 2013 voilà ñu dem le 17 le 1er novembre 2013 nañ ci 6 à 7 mois donc dañoo gis ne day jógee $12 dem $203 donc xam nga maa ngi wax $130 mais day bu ñu jëlee 1 mois après day gën a yéeg day jógee day jógee $12 dem ba $203 maanaam da nga ko jëndee 7000 nga jaayee ko ñaata ba toogoon ci 6 mois $203 nga jaayee ko 125000 da nga ko jëndee 7000 jaayee ko 125000 donc nga gis ne carrément xaalis bu bari nga ci am foofu noonu voilà donc nii la li nga xamante ni mooy monde crypto-monnaie di doxee donc dernier halving bi nga xamante ni moom it am na moom mu nekk halving bu am doole bu ñu jëlee bien avant halving bi le 8e mois 11 août 2020 dafa prix bitcoin dafa nekkoon ñaata $11,881 $11,881 ñu dem 11,881 prix bi da doon jar 7 millions léegi ba tey fii avant halving avant troisième halving imagine koo xam dafa jëndee woon 7000 day jaayee fii bu ñëwee ba fii nii rek avant halving mu jaay bitcoin day am 7 millions da ko jaay 7 millions léegi nañ dem ñu yéeg ñu xool prix bi nga xamante ni bien avant après halving bi ñu jël en 2021 mooy un an après halving bi gis ngeen prix bi dafa yéeg ba $56,714 56,000 ñaata 56,714 34 millions imagine leen dafa jógee da koo jëndee 7 millions jaayee ko 34 millions kooku boo xam mooy bénéfice 100% mais rood léegi na dayoo ëpp na 100% donc nii moo tax ñu bari di jàpp ne halving moom
opportunité la pour ñu bare am xaalis ci le monde des crypto-monnaies. Donc ma leen di waxaat ne exactement nekkul ne bu xaalis bi amee rek le lendemain wala le surlendemain directement da ngeen dafa war a yéeg ba jéggi dayoo ba ku nekk mën cee am xaalis. Donc je vous avertis que ni boo leen amee patience, parce que monde crypto-monnaie dafa nekk monde boo xam ne dafa dangereux, dafa bëri ay fluctuation, li muy yéeg ak li muy wàcc dafa bëri. Période bii dafa nekk période boo xamante ni ñu bëri ay dañoo mujjee nekk ay holder, parce que dafa nekk période boo xam ne li muy yéeg ak li muy wàcc day bëri. Parce que li ma la wax sànq FOMO bi day bëri ci monde crypto-monnaie, parce que ñu bëri dañuy influencer ne la jëndal crypto-monnaie bii parce que bii baax na nii baax na nga dem jënd, keneen ñëwaat ne la bii baaxul jaay ko nga jaayaat. Moo tax parfois day bëri ay fluctuation, day yéeg di wàcc. Moo tax ñu bëri léegi dañuy jënd seen crypto-monnaie la toog, ñu bëri dañ naan ma seen crypto-monnaie bu ñu ko jëndee ba léegi dañ cee perte foofu normalement actuellement nii, parce que période bi nekkul perte, mais période bi ñu toll nii moo demee noonu. crypto-monnaie forcément day yëg ak day wàcc, parce que ñu bari dañuy jënd fii ñuy jaay fii, ñuy jënd fii ñuy jaay fii, parce que actuellement mooy mën a wax noonu. Bu nekkee xamoo si li ngay investir sa xaalis ngay am problème, parce que ñu bari dañuy influencer ne la jëndal crypto-monnaie bii parce que bii mën naa dox, bee mën naa dox, yow nga jënd te comprendre dafa defoo ses propres recherches. Moo tax parfois yooyu di am, mais nag faites très attention si côté boobu noonu, ngeen xam di ngeen fi ngeen dugal seen xaalis. Donc voilà, mais daal jàpp naa ne actuellement période d'accumulation la, maanaam ngeen jënd ay crypto-monnaie toog. Bu leen jëndee nag bu leen xool, parce que marché bi day saigner, forcément day saigner, day jékki-jékki wàcc lu bare jékki-jékki yéeg lu bare. Moo tax période bi actuellement toog leen jënd leen rek toog xaar, ngeen def seen objectif fii ak 1 an laa ko soxla, wala fii ak 6 mois, wala fii ak 3 ans, wala fii ak nangam. Période boobu jotee ngeen am seen stratégie d'investissement boo xam te ni day solide ba kenn du leen mën a yëngal. Kenn du ñëw ne la jënd lii rek nga jënd, yow yaa def sa propre recherche ba gis na lii doy na ma nga jënd nga def sa xaalis. Man je ne vais jamais vous conseiller, disons pour l'instant du ma leen conseiller ngeen jënd crypto-monnaie bii wala nga jënd crypto-monnaie bii, mais actuellement dama leen di wax ne ngeen def leen seen propre recherche, bu leen kenn influencer pour nga jënd dara, parce que yéen a moom seen xaalis, yéen a investir, bu leen ko perdre yéen a koy perdre, boo leen gagné yéen a gagné. Donc bu leen kenn merci d'avoir regardé la vidéo jusqu'à la fin. te aussi boo leen nekkee ay ñu bees kenn ci wàllum crypto-monnaie ak technologie blockchain, bu nekkee abonné ko leen, n'oubliez pas ngeen abonné, activer notification yi, ndax loolu moo ñu may courage ñuy gën a mën a tourner ay vidéo, mën a partager yi nga xamante ni nii mooy expérience yi nga xamante ni jot nañ ko xam tuuti ci wàllum crypto-monnaie.